حضر وفي سفر حماني على ماهل مع الحبس والصبر سبل جنجبته بارك قدر سنقل جتاد قدر ليسي رواج قضي تفك واجم تفك واجم يوم القيام قتل كيف يجسكن جسي صنف بسيتي كنين demal ñu dem ba ñu fii rek dafa leen sunu xel sëriñ si yéen a ngi nii te ngeen ay daje te dikk dafa ni ñu dabi te dikk dafa ni ñu dabi jëbbal ko seeni kurutu ba ñëpp diine di ful wërsëg digg danu fan di fekk la kërkërëk di fekk la kërkërëk tartar ku wet dina musum ku musum seeti ko ngir suukar la waaju ko musum mu seeti ko musal mu seeti ko musal bul faale yow ku la xaseem ku fas ni Bamba sama sum bay la dëkk bi jógal ànd ak sa jëm ta dem lambar na den si ma gisee yaa géeju géejal na yow say géeja géejali géeju ku soobu say géeju génee ku soobu say géeju génee te xam ni doo ko ni waxee sëriñ bi day wéy wéy te kenn xamul fu mu jëm te kenn xamul fu mu yem jëm ab dayam jafe na sëriñ bi day wéy di wéy te kenn xamul fu mu jëm te kenn xamul fu mu yem te kenn xamul fu mu yem jëm ab dayam jafe na damba ke ñun yaa nu gën yaa gën ba gën kanu gane lii nangu nañ ko waaye lii nangu nañ ko waaye yow dangu lañ ko nangul fu at njariñ masane kat barke jóg na fa tey ay xotta des bépp yow ay xotta des bépp yow mi Bamba yaa di ma yaay la dee fi wutu lépp gi tey jii ñu denc fi yow la dee fi wutu nekk dul Makka ci Faasa ci xaay sopp borom Tuuba te di ko bëggee moo gën fa yàlla yëpp jaamu ko tege sopp borom Tuuba te di ko bëggee moo gën fa yàlla yëpp jaamu ko tege borom Tuuba ci yow la xol yi di jage ku ko yëgul kuy gane la kuy dawal mbege borom Tuuba doo nit doo jinne doo malaaka te doo kainaati leeri doo Muusaa borom Tuuba doo nit doo jinne doo malaaka te doo kainaati leeri doo Muusaa sëriñ bi day mag fi daa ñëw dellu ñëwati yàlla ko def mu def ba jëm waaye kenn juru ko borom Tuuba fu fi ba woo fii gañ nga fi xajoo ci dunya te sa lër kii dëggu fi borom Tuuba fu fi ba woo fii gañ nga fi xajoo ci dunya te sa lër kii dëggu fi say leera tallal xadratu samdaani xamuñ la ci nit yàlla lëndami ne ñëw bii di nopp naa melaw jurkat yi te juru
nëbbutoo melaw jurkat yi te jurnoo jur la yaa yor mbir yi yow bii di nëbbutoo melaw jurkat yi te jurnoo jur la yaa yor mbir yi borom Tuuba yow mi fa ngay sumee ko mel nu la soob dikk fi noo leen takoo سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. li xew léegi waaye du tee ñuy gën a gëm di rokkasu Sëñ Tuubaa jëmmam ji nañ cee nokkasu dama wax ne ñun ku dul Sëñ Tuubaa sëfunu képp ku la kum leer na jigéen na la jur barke Cheikh Ahmadou Bamba niñ gëmee Sëñ Tuubaa mënoo ci dara ku dul Sëñ Tuubaa wetti nan la barke li xew léegi waaye du tee ñuy gën a gëm di rokkasu Sëñ Tuubaa jëmmam ji nañ cee nokkasu dama wax ne ñun ku dul Sëñ Tuubaa sëfunu képp ku la kum leer na jigéen na la jur barke Cheikh Ahmadou Bamba niñ gëmee Sëñ Tuubaa mënoo ci dara ku dul Sëñ Tuubaa wetti nan la barke